N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. jamono bii ñu toll soxla yi bari nañ jafe-jafe yi bari loolu waaye bu leen fàtte ni am na ñu yàlla may ngir ñu mën leen taxaw ci wàllub ñaan ba lépp saafaraw tawfeex daal di dikk Serigne Oumar tradipraticien dina leen mën taxaw si tawat bu leen jaaxal wutum këyit mbirum rab nga bëgg a taxal sa diggante ak nit moo xam sa njaatige ki ngay bëgganteel baa ki ngay sëyal mbaa nga bëgg yokk sa wërsëg daal di aar sa bopp impuissance sexuelle nag moo si ay Serigne Oumar mi ngi leen di xaar au 77 577 22 46 577 22 46 ou par WhatsApp au 0022 24 8 07 31 10 Serigne Oumar mi ngi leen di ñaanal ñépp am tawfeex. seen numéro bi ma jàllale aussi benn information ci sunu frère Ndiaye. Ndiaye bu TFM dafa feebar. loolu moo tax sax sénégalais yi gëj ko gis vraiment ci petit écran bi donc ñu ngi koy seet bu baax. Ndiaye Kouthia Ndiaye voilà Ndiaye bu Kouthia la ñu xam ne xam naa ne bu ñu ko xamul parce que boo ne Ndiaye TFM ñu xam parce que bëri na ay Ndiaye mais Ndiaye bi doon ànd ak Kouthia ci émission Kouthia Show ak Ndiaye aussi bi doon ànd ak ñoom Père bu xar ci seen émission ñu doon def guddi ñu ngi koy seet bu baax a baax parce que suñu xarit la quand même ak DJ bi baax rek DJ bi baax bi newoon fii ñu koy ñaanal wér tamit moom dafa xawoon a tawat bi baax nekkoon fii ci kaw Biba aussi waaw Biba aussi nekkoon fii ci kër gi aussi moom tamit voilà mu tawatam sax xaw na yàgg tuuti ñu koy ñaanal daal mu gën a am ñu koy xalaat bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yëkkati mais surtout Ndiaye aussi quand même Ndiaye moom Ndiaye dama koy mujj dégg Ndiaye suñu xarit la parce que moom disponible ñu bëri laajte nañ ko ci koor gi voilà ñu bëri ñu ngi ko doon xaar ci koor gi gisuñu ko ci émission yi gisuñu ko ci gargot bi donc dafa xaw a tawat di ko ñaanal koy xalaat bu baax a baax a baax a baax sànq rek maa ngi koy woo jotuma ko donc voilà Ndiaye ñu ngi lay xalaata xam nañ ne moom feebar ak doomu aadama ñoo ànd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tawat ba soxna Xadija tiit day métti quoi da daan tawat yàlla na ko yàlla yëkkati ci nu mu gën a gaawee yàlla na ko yàlla yëkkati parce que quand même damay faral di des fois dafa am ñoom seen ngor la ñuy demee dañuy am yenn feebar yi sax mais duñ ko bëgg a fësal li may def nii man la concerné man la concerné parce que xam naa ne quand même am na fu ko feebar bi yóbbu actuellement nii te xëy na fa mu nekkoon buñ ci waxul ñun am nañ droit wax ci parce que man sama xarit la particulièrement parce que dañ naan si ay waxtaan yu bëri yoo xamante ne te joxoon ma cër loolu aussi ku beeku la aussi ku koyof ku yaatu fu ma fekk ci programme dina ñëw ba ci man téema yenn saa mu jafe nga am yenn tolluwaay ci yenn niveau yi sama genre gi dañuy génn benn yoon télé rek ñoom yaakaar nañ ne bu yàlla ñëwoon ñoom day loger aj seen bopp waaye moom dafa oyof ba nga xamante ni vraiment boo ko gisee da ngay jaxasoog moom ba da ngay mantu moom man daje naa moom ci ay activités yu bëri mais day même Yoff yi mu dëkk sax dama ko daan fekk foofu si mbedd yi mu toog di waxtaan maanaam gis nga nit da ngay wàcce sa bopp maa ngi koy gis sànq ci mooy li may cité exemple ci Finlande seen ministre de l'éducation boobu ci transport en commun la dugg et cetera parce que nit ñi da ngay wàcce sa bopp oyof fa sa bopp mais yenn saa ngi gis ñoo xamante vraiment benn yoon ngi leen di invité fii yaakaar na ne toj leen dëkk bi ba leen di invité da koy jaar ci keneen di wër-wëral en tout cas benn parenthèse la woon Yves kontaan naa trop si li nga def nii si affaire Ndiaye c'est-à-dire Mbaye kontaan naa trop Ndiaye sama xarit la parce que mu bëgg ko ma wax ko que mu ñàkk ko bëgg man dinaa ko parce que xam naa ne sénégalais yu bëri gëj nañ ko gis te xamuñu ci lu mu ne dañ jàpp ne xëy na rek soit dafa voyager wala fa nekk congé mais il est malade dafa feebar te voilà feebar bi xaw na doy waar donc ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla may tan ci nu mu gën a gaawee ku ko gëj a dégg boo ko gisul jàppal la Ndiaye dafa tëdd feebar boo ko mënee woo ko parce que wala nga ñaanal ko fi nga toog bu fekkee mënoo ko parce que sunu frère la sunu xarit la lii nag li ma def nii Ndiaye boo ci kontaanee man la engagé boo ci kontaanul aussi man la engagé parce que yow sama xarit nga te xam naa ne da ngay demee ngor li ñu naan ngor kuy xaw ma nu ko olof di waxee kuy wéyee xaw ma ngor lu ngor di yàlla bu ko saay-saay bi xam di ko ñaanal yàlla ko yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam Mbaye waaw damay kontaan te li nga def bu baax Ndiaye amul kenn ku ko waxal moom fi mu nekkoon sax kenn waxu si kenn waxu si fi mu nekkoon kenn woowu ko ay patron de presse tamit il faut ñuy kii bàyyi xel tamit loolu seen employé suñu toogee 10 jours wala 20 jours koo xamante ne amul congé suñu toogee 10 jours wala 15 jours gisuñu ko si télé bi dañ ko war a yëkkati seen télé woo ko dafa méttee wax ku ñu gis employé
koo xamante ne amul contrat koo xamante ne sagaru télé ba nga yëkkati benn morceau sax di fomp benn plateau soo ko gisul ñetti fan wala ñeenti fan da nga ko war a woo respecté ko muus sax soo koy gis te gisatoo ko xanaa da nga naan muus bi nekkatu fi xam nga voilà mais ku la yàgg indil xaalis sa télé gisoo ko fukki fan ñaar fukki fan mais nga mën a yëkkat sa téléphone woo ko loolu gën a rafet d'accord am na solo ay ca waaw rek ci njaay boobu suñu wóolëre la comme que Yves yow yàlla daf laa di bind nga tëddee njaaxanaay te it comme dañu nekk ci weer woo xam ne weeru ñaan la nañ ko ñaanal yàlla rek parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàng neen addu'a silaahul mu'minin ñaan mooy ngànnaayal jullit képp koo xam ne mi ngi ñuy dégg di seetaan guddi gi moo xam suñu kàddu la ak fu mu mën a nekk rek na ko yéene jàmm te ñaanal ko yàlla amaana ñaan moom foo mën a nekk rek boo ko yéenee nit ki dana ko dal parce que doomu aadama damay wax saa su nekk ma ne yàlla da koo sàng malaanu kiiraay malaanu kiiraay gi nag bala ngaa xam kañ la ko yàlla di sàng nga daal nekk ci ay jafe-jafe nag nekkul ne jafe-jafey poos la waaye li gën a mitti muy wér-gi-yaram moo ëpp njëriñ ci doomu aadama parce que alal mën nga koo yore te nga feebar mënoo faju waaye nit ki bu feebaree tëdd ci laram nga woo ko rek soulager ko rek loolu li muy def ci moom beneen mbir la tey dañu nekk ci weeru koor woo xamante ni wax dëgg yàlla weeru jaamu yàlla la te itam nee na képp koo xamante ne bii tawat nga ci amaana boo ñaanal yàlla suñu borom mën na laa defar nga fa man kaane minkum maridan aw ala safarin fi iddatun min ayaamin uxar kon nag nañ ko ñaanal yàlla ci mu wër ci jàmm ak salaam ñëwaat ci liggéeyam bismillah jërëjëf Nabou ñu ngi lay nuyu kontaan Abdoulaye Diouf mon frère depuis AIBD moom tam nee na mu ngi seet Ndiaye parce que voilà ku mu xamanteel la donc Ndiaye mu ngi noonu en tout cas képp koo xamante ne yaa ngi seetaan émission bi ci barke weeru koor bi na nga ko ñaanal yàlla yëkkati ko salaam ku am numéro téléphone na nga ko woo seet ko parce que nit aussi bu feebaree dafay soxla ñu koy woo ñu ko ñu ngi fi ko soulagé hôpital sa boo fa nekkee boo wéeti wér bu yàgg soo moytul nga dem mais tant que nit ñaa ngi lay seet si sa xel dafay dal te loolu rek mën na la yëkkatiwaat yaa ngi koy wax sànq yëgoo ko woon aussi feebaram bi donc ñu bëri nii yëguñu ko woon mais bon man bi ñuy mujj wax téléphone ci lañ maa la ko wax keroog bi ñu mujj wax téléphone quand même ni mu waxee ak man laa xam ne y a quelque chose quoi donc Ndiaye ñu ngi lay seet bu baax a baax te di la ñaanal yàlla na la yàlla jëkkati ci jàmm ak salaam. jamono bii ñu toll soxla yi bari nañ jafe-jafe yi bari loolu waaye bu leen fàtte ni am na ñu yàlla may ngir ñu mën leen taxaw ci wàllub ñaan ba lépp saafaro tawféex daal di dikk Serigne Oumar tradipraticien dina leen mën taxaw si tawat bu leen jaaxal wutum këyit mbirum rab nga bëgg a rataxal sa diggante ak nit moo xam sa njaatige ki ngay bëgganteel baa ki ngay sëyal mbaa nga bëgg yokk sa wërsëg daal di aar sa bopp impuissance sexuelle nag moo si ay Serigne Oumar mi ngi leen di xaar au 77 577 22 46 577 22 46 ou par WhatsApp au 0022 24 8 07 31 10 Serigne Oumar mi ngi leen di ñaanal ñépp am tawfeex. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.